أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine, nga xam ne xam sa diine ñoo ngi ko baaxoo am ajuma bu jot 21h lay commencé ba 22h30 chaque ajuma mi ngi amee fii ci Jama TV. ginnaaw bi nu sante sunu boroom mi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee, di commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant sunu boroom, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam ngeen gi mbindeef, di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñoom, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw. di jël nuyooyu ak ziyaare di ci jiital ku mel ne xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak ki nekk ci bopp bi ku mel ni Serigne Mountakha, buñ fa génnee dem ba Tiwaan di nuyu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour. dugg Njaasaan di nuyu moom it Serigne xalifa ba Serigne Bikaay Kunta, jaar Cenaba ba ci Yoof Cambérène. waaye mbokk yi, bu nu génnee foofu dañuy dem ba Kaolack fu mel ni Medina Baye ba ci Léona Niassène, di leen nuyu di leen ziyaara ak fépp fu kilifa diine nekk rek ci biir réew mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara, rawatina nag ci weeru tedd wi nga xam ni ñoo ngi ci, muy weer wi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àddina ci zahir. di nuyu kilifa aada yi di nekk ci biir réew ak bitim réew, di ci jiital ku mel ni ki yàlla jiital ci ñun muy Seydi Macky Sall. sunu borom subhanahu wa taala yal na ko dolee taxawu ba mu àggalee yéeneem ak bëgg-bëggam ci réew mi. waaye buñ jógee foofu ñuy nuyu borom TV, borom Jama TV muy DC di Seydi Wuri Ba, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di am kontaan ci ak mbégte, di ko ñaanal sunu borom yal na ko dolee taxawu zahiran wa batinan. di ñaan Jama TV sunu borom subhanahu wa taala leen la ko yëkkati ba àddina ñëpp dégg ko, ñëpp gis ko. DC ku baax la, DC ku neex a jëflanteel la, ku mën a maslaa la, ku mën a rafetal la. waaye mbokk yi nag, di dem ba Mbaraglu xulle nag di nuyu mbokki Mbaraglu, rawatina sunu yaay muy yaay na koy sekk, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. waaw di nuyoot ku mel ni sunu xaritu bopp di sunu xaritu xol muy Assane Jaxate dëkk fii ci monument, fii di borom këru jatundoo yi, borom këru Mareem. moom Assane mooy papay Moussa Jaxate di papay Pa Duudu, di ko baax nag. lii ngeen gis ñu sol ko nii Assane Jaxate moo na ko jox ndeysaan. Assane ku baax la, ku yiw la, ku dal la, ku tabe la, ku nangoo liggéey la, ku ñeme njaboot la. Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, di la namm lool nag, di la namm lool donte ni gën ñoo gisee, waaye ñoo ngi lay namm ndeysaan. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaar leen nag dellu siwaat ci xam sa diine. xam sa diine nag yóbbaale na tur yi, mooy xam sa diine, diine rek moo ko tax a jóg. donte nii nag am na ay laaj yu fi daan rot. xam sa diine nag dina daw ci YouTube, dina daw Facebook en direct.
bala ñu daan commencé daan am ay laaj yu fi daan rot ñu jéem a tontu laaj yi soo ko commencé émission bi xam naa temps yi gàmm yi nu jàppan ba defuñu moo tax ay laaj jotu fi ñëw xanaa ñu daal di door rek comme nañ ko daan doxalee ñoo ngi ànd nag yéen ci laab indi woon laabu xol laabu cër indi woon laabu ndox ban fa génnee ñoo ngi indi woon njàpp ak la ca aju ca farata ya ca sunna ya ca yenu sib ca la koy yàq ba ci ngëneel yi nekk ci njàpp am gu mu am solo ban fa génnee ñoo ngi indi woon tiim naka la ni tiime ak kañ la ni tiim ak kañ la sariatu muhammadiya wàcc tiim ci ban année indi woon nañ ko ci sun yi passé ak tiim boo tiimee yan façon jaamu yàlla la may nga def ko ak déet indeet lan mooy yàq tiim faratay tiim sunnay tiim li nu sib ci tiim ak li koy yàq yépp it indi woon nañ ko ginnaaw tiim jeex na nag tey sunu thème sunu leçon nekk noddu baatu olof la arab mu koy wax al azan dina ko tudde i'lan dina ko tudde nida yépp ay kii la ba tax na tey bu nu mayee bët ak nopp incha allah den la indil noddu lan mooy noddu atteem ci sariya ak kañ la wàcc ci sariya bu ñu jógee foofu den la jox ngëneel yi nekk ci nodd bu ñu la indilee ngëneel yi nekk ci nodd indil la ñetti façon nodd yi am boo jógee foofu mbokk mi den la jox teggini ki noddu teggin yi nga xam ne war na ko respecté point yi nga xam ne war na koo def soo ko mën a nodd boo jógee foofu bu ñu ko waxtu wi mayee den la indil moom it noddu heure yi ñu war a noddu ak heure yi ndul nodd mbokk mi boo nu toppee bu ñu ko waxtu wi mayee den la indil bu noddee ba pare ñaan gi nga xam ni waras nañ ko def kii nodd bu daaneelee ba pare ndeysaan ndax nodd lu am solo la nodd nag mbokk mi ngi ñëw ci lislaam année bi sallallahu alayhi wa sallam première année bi mu jógee Màkka dem Medina ba tabax jàkkaam jooju bi mu paree nag ci leen toog doon def benn réunion bu ndaw moom ak saxaaba yi ñu ciy waxtaan ci seen biir kenn ku nekk di indi sa xalaat mooy naka la ñuy def ba bu heure julli jotatee julliti mën a yëg ni heure julli bi jot na ñu daje ku nekk génne sa xalaat loolu mi ngi am ci année bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka dem Medina ci année boobu ci la tabax jàkkaam jooju ci Medina muy foofu këram ga nekkam nga xam ne moom jàkka ji mi ngi ci biir kër gi te muy pakk boo xam ne moo ko jëndal boppam ndeysaan yaa ngi dégg ni gis nga bi mu jugee Màkka dem Medina Abu Ayuba al Ansari donte ni bi muy womat gëléem gi bëggan sallallahu alayhi wa sallam dalan ak moom ci biir këram ndeysaan ci la ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko bàyyi ko gëléem gi ci ndigal la nekk gëléem gi di wër ba tëdd fa mu tëdd fekk boobu pakk boobu moo war a nekk parcelle boobu terrain boobu moo war a nekk fi nga xam ne rasulullahi fi la wala dëkk war fa def jàkkaam ju tëdd jooju nga xam ni boo fay julli 200% la bokkut ak màkk bu dee màkk 50% la bi loolu amee mu tabax jàkk ji ba pare moom rasulullahi
bi nu dajee foofu di waxtaane naka la ñuy def ba bu heure julli jotatee moo xam julli suba la moo xam julli tisbaar la moo xam julli takkusaan la moo xam julli timis la moo xam julli geewe luy tax julliti mën a yëg ni heure julli bi jot na falan daje di waxtaan di réunion ku nekk génne lu ne am na ñu wax ni nanu taal safara heure julli jotee rek bu nu taalee safara lumière bi ku ko gis rek xam ne heure julli jot na am na ñu wax ni nanu fëgg feer jël ay feer fëgg nga xam ne ku déggati fëgg bi rek nga xam ne heure julli jot na keroog solution ya fa génn bari na waaye sallallahu alayhi wa sallam d'accord ci benn am na même ku génne sax même sonnerie ba ci sifflet waaye rasulullahi rek sallallahu alayhi wa sallam daal bu nu wax rek du ko rafetlu ñu yàgg fa lool ca barab ba ngeen baal nu dañu xaw a soj ñu yàgg fa lool ca barab boobu ñuy waxtaane mënuñu am solution ndeysaan ba ñu mujj ñibbi te solution amul waaye bi nu ñibbee kenn ku nekk dellu sa kër ku ñuy wax Abdullah ibnu Zayd bi mu dellee këram moom it ku nekk ñibbi ndeysaan ba guddi jotee ba mu julli géeweem def la mu war a def ba pare daal di tëdd bi mu tëddee gént ñu sako ay baat te naka te baat yooyu ñu ko sant ñu ko sax mu gént gis ko te dégg ko naka te baat yooyu moo war a nekk noddu waaye fa tabarakallahu mbokk mi moom Abdullah ibnu Sayd bi mu yeewoo xam nga ñoom nag dañoo amoon kilifa te nangoo déglu seen kilifa mu daal di yeewu ndeysaan ba julli subaam ba pare ba ndékki def li mu war a def mu ñëw ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko koy nettali ni ko biig de dama gént ñu am ay baat yoon ma doon sax mu ni ko jàpp nga ko mu ni ko waaw mu ni ko yan la Abdullah ibnu Sayd nettali ko baat ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lii du gént dëgg la yow dañ la ilham ni ko nag xam nga lan la bëgg nga woo Bilaal nga jàngal ko ko bu heure julli jotatee Bilaal dem wax ko ni li mooy nodd mu ni ko li tax ma ni la nga wax ko Bilaal parce que Bilaal moo la gën a neex baat Abdullah ibnu Zayd daal di def loolu woo Bilaal jàngal ko ko maa ngi lay wax noddu fi mu jóge bi loolu amee ba Bilaal maîtriser ko dem ba man ko ba mu dugg ci boppam heure julli jot Bilaal dem taxaw ca buntu jàkkay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di noddu
ndeysaan Omar ibnu Xataab bi mu ko déggee rek nodd gi dafa fox terex laayu ndeysaan jël loolu mu sàngoo woon daal di koy laxasoo rek daw ñëw ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko temps yi passé lii dégg naa gént naa gis ko waaye moom Omar donte ni bi mu ko déggee nettali ko woon yonent bi mu ni ko ni ko Bilal waxee noonu laa ko dégge woon wax la ni noddu foofu la jóge alquran nag boo demee ci suratul mu'minun nee na alquran a ngi nettali ni nodd fi mu ñëwee ci lislaam mooy wa man ahsanu xawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan ñu ne aaya bii de ci nodd la wàcc ki ko nettali mooy an abdullahi ibnu walid an muhammad bu naafi an aisatu radiallahu anha qaalat nasalat hasihi l aya fi l muminin ci nodd mu ni waaw nasalat hasihi l aya fi l muazzanin ci nodd mu ni aaya bi mi ngi wàcc ci nodd mi ngi nekk suratun fasilat dégg nga kon aaya bi mooy tegtal nodd ndeysaan baati nodd yooyu nag mbokk mi ñu commencé nag di ko def muy ay baat yoo xam ni nag moom lañ ko jagleel moom nodd nag Bilal ibnu Rabah moo ci dolli assalaatu xayrun min an-nawmi bu fekkente ni julli suba la loolu Bilal moo ko ci dolli bokkul ci woon ci li Abdullah ibnu Zeydi li ko yàlla wanan bokkuloon ci Omar moom it li ko yàlla wanan kon assalaatu xayrun min an-nawmi loolu Bilal moo ko dugal ci nodd gi ñu koy wax ci noddug suba muy salaatu lu mel ni noddu ajuma depuis bi fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba jóge fi Aboubacar Saddiq nekk fi ba Omar Ousmane moo fi indi ñaari nodd yi mais noddu juma benn rek la woon bu musaan noddu juma rek imam du xutba mais Ousmane ibnu Affan moo ci dolli yeneen ñaari nodd yin ciy teg mbokk mi moom nodd nag taarifuhu xam ko nee na huwa al i'laamu bi duxulil waxti mooy yëgle ni heure bi jot na publicité la annoncé ni rendez-vous bi nga waxan ak sa boroom jot na fu doomu jullit nekk rek yëg ni jot na war nga am audience ak sa boroom ci ay quelques minutes moo tax mu ne huwa moom nodd al i'laamu mooy yëgle mooy al annoncé mooy annoncé ñu ne lan ngay annoncé mu ne bi duxulil waxti xamal julliti ni leen heure julli bi jot na mu ni waaye nodd nag dafa am ay baat spécial yuñ ko jagleel nodd doo ko wax ci làkku olof déedéet nodd amul droit waxaat ko ci beneen langue bu dul langue arab bi mu wàcc moom nodd mu ni bi alfasin maxsuusatin ci ay baat yoo xam ne moom lañ ko jagleel moom nodd kon mbokk mi noddu amoo droit waxaat ko ci yeneen baat yu bokkut ak baati arab yi wax allahu akbar amoo droit di ko waxaat neneen naan yàlla ku màgg la yàlla ku màgg la wala di ko waxaat ci beneen langue déedéet ci langue arab boobu rek ci nga koy wax ñaareel bet baat yi est moom koy wax amoo droit wax ko ci yeneen moo yu bokkut ak comme moo yi ñu ko tëggee moom nodd nag muy loo xam ni day yëkkati drapeau l'islam loo xam day gën a siiwal l'islam lu wane ni kat léegi jullit am nañ seen liberté
muy feeñal taaru lislaam bu mat sëkk nag. moom nodd nag baat yooyu ay baati màggal yàlla la ak baati wéetal yàlla la ak baati woote ni kay leen julli ak baat yu woote ni ñëw leen ci ndigal li baat yooyu la composé. boo xoolee yi ci nekk ay takbiraat la ay kabbar la ak ay tawxid ak luy woote ni heure bi jot na. moom nodd nag attem ci lislaam ñeenti ngir yi am na ni wuutee boroom xam-xam yi lu ku mel ni imaamu Saafi'i ak Abu Hanifa ñoom nee na nodd daal sunnatun mu akkada la. ki mu doon sunna mu akkada nag ci moom nee na mbooloo ak kenn ngiru imaamu Saafi ak imaamu Abu Hanifa ñoom nee na même nit ki bu wéeteet bala muy julli daa war a nodd. ñoom loolu leen wax ñu ni même bu dee mbooloot bala ñuy julli dana war a nodd parce que nodd sunna mu akkada la. waaye imam Malik moom nee na d'accord na ni nodd sunna mu akkada la waaye wurul kenn nit kuy julli nodd ñi mu war mooy mbooloo mais kenn nit rek buy julli jërul muy nodd ngir imam Malik moom loolu la wax. waaye sopp na nit ku wéet nekk ci benn foore ku mel ni sàmm fi mu nekk di sàmm ak juróom bu ko neexee bu heure julli jotet mu taxaw nodd. lan moo tax muy nodd ngir la nga xam ne sunu boroom digle na ko ci ay yiw ndax nee na ki nga xam ne mi ngi nodd baatam boobu képp ku ko dégg rek moom yàlla da koy fay moo xam jinne moo xam garab moo xam animal moo xam lépp. kon ki wéet moom doo di noddu la ko tax moom muy nodd mooy yiw wa ca nekk mooy jinne yi dégg baatam boobu ak yooyu ak annoncé boobu muy annoncé ba képp xam ne heure julli jot na. dégg nga kon imam Malik moom nee na nodd ki mu nekk ci moom sunna mu akkada mooy mbooloo nit ñu bari waaye nee na bu dee kenn nit rek mën na li xam julleem. waaye ba tey moom imam Malik dàqul ki nekk ci digg àll mu nodd kooku imam Malik dàqu ko nee na kooku ba tey mën na bu ko neexee mu nodd. moom nodd nag bu ni nodd da nga war a noppi jaaduwul ci ñuy nodd nit ki di wax du teggin du respect. ma jox la ci benn misaal rek drapeau réew mii heure bu nu koy yéegal moo xam ci police la moo xam poste la moo xam gendarmerie la moo xam école la moo xam mairie bu la fekkan di dox da ngay taxaw ba ñu yéegal ko ba pare te pourtant du diine de Senghor rek moo ko joxe. kon lu toll ni baatu yàlla ñu du ko yëkkati naka ngay waxee di ko bàkk nodd mooy drapeau yàlla bi ñu yëkkati. kon lu tax ñuy nodd nga nekk di wax li jaadu bu ñuy nodd bu doon télé fay ko ba nodd ga passé parce que nodd yàggul passé wul 7 minutes boo yoroon sa téléphone teeku boo doon wax noppil tee sa gémmañ ba nodd ga pare nga ñaan sa soxla continuer sappe sa télé continuer ci la nga doon def. waaye ñuy noddu ngay ubbi saw làmmañ di wax rek ñuy nodd nga yokk sa télé te nodd gi das ko war a diglu am lu mu war a def ci yow ñëpp ni teg xam ni drapeau yàlla leen yéegal
bis bu ne ñu yéegal ko juróomi yoon par heure. waaye ñaar képp koo xam ni bu nu koy def da ngay wax, bu jëkk bi yërmande yàlla daf lay sori, ñaareel bi booy dee doo wax sa soxla, ñetteel bi bu sunu borom woote yow doo dégg pour wuy ji. mooy ñuy jàng alxuraan ngay wax, ñuy nodd ngay wax say soxla. képp koo xam ne ñoo ngi jàng alxuraan danga war a noppi, soo mënta noppi nga jóge fan koy jànge dem nga waxee faneen, ndax wax yàlla du jaxasoog jeneen wax. képp koo xam dañuy nodd danga war a noppi ba nodd ba pare. ndax genn kàddu rekk war a jub muy kàddug yàlla googu. yow mi nga xam ni nag faale woo bu ni nodd yaa ngi ci say wax ak say lu ne, booy dee doo wax sa soxla. yow mal xiyam bu yàlla wootee malaaka mi woote, yow fi nga tëdd ngay tëdd, doo mën a jug, doo ko dégg. ñetteel bi yow da ngay sori yërmande yàlla. te loolu lu ko jar, te nit ñi dara safu leen, waxuma nodd, waxuma jàng alxuraan, même ci biir armée li sax dañ fi nekk di denc néew ñuy waxtaan, ñeen ji wax ci téléphone, ñeen yor seen téléphone di manipuler. ñu nekk ci biir armée li di denc, wallaay. te kii nuy denc dem moo ne nit la comme yow, da daan wax, da daan dox, ami soxla, ami doom, daan yor otoom. tey ñu takk ko ba mu dëgër, gas ba mu xóot di ko ci dugal. loolu bu la waarul, yow leneen lu la mën a waar. ñaareel bi loo bëgg-bëgg àddina ba tax nga yor sa téléphone di wax, wala nga nekk ci mbiri àddina di lijjanti, est-ce que sa xol baax na yow? mais sa xol bu baax na ak sa xel sax ngay xalaat kii ni dugal ci biir suuf si, loolu rek kay bon wala nga muñ mbiru àddina. dégg nga moom nodd nag dañ wax ni kii nodd lu mu wax nga wax loolu. bu ne allahu akbar, allahu akbar, nga wax allahu akbar ndànk yow it. bu waxee ashhadu an laa ilaha illa allah, nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah ndànk. lépp lu mu wax moom mi nodd rek da ngay wax loola. bu àggee ci nag hayya ala salaati nga ni laa qawla wala quwwata illa billah aliyil azim. hayya ala falaahi nga ni laa qawla wala quwwata illa billah aliyil azim. foofu moom heure bu fa àggee loolu nga war a wax. yow mi nga xam ne yaa ngi toppandoo kii nodd lu mu wax nga wax ko, lu ko yàlla fay ci yow dina la fay yiwu tol noonu. lu ko yàlla fay ci yiw dina la fay yiwu tol noonu. mel loolu bu la fekkee di waxtaan, boo dégluwul doo ko mën a toppandoo. ndax nodd li ci nekk ci yiw, sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko musa laaj ni ko ndax dooma digal jëf joo xam ni su ma ko jëfee rek dem àjjana. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni tekk ci yàgg ni ko na nga nekk noddukat.
mu ni ko boobu diis na. mu ni ko kon na nga jéem a nekk ci ñuy bokk ci sàppe yu jëkk yi. mu ne ko boobu diis na. mu ne ko boobu méttee ba tey na nga bokk ci ñuy julli géewe di julli ko defe ca mbooloo ma. mu ne ku xamal li nekk ci nodd ci yiw sinon nga xam li nekk ci bokk ci sàppe bu jëkk bi walla li nekk ci jullee géewe ci jàkk ja waxuma dox ak tànk waaye même boo feebaran sax di nga raam pour ñëw ci jàkk ji di nodd walla nga ñëw ci jàkk ji pour mën a teel a ñëw pour mën a bokk ci sàppe su jëkk ji te bi ci desit foo mën a nekk bu géewee jotee di nga dem jullee ji ko ci jàkk ja pour wax la nodd rek ngëneel yi. moo lay wax ne an abi hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal law ya'lamu nnaasu ma fi nidaa'i wa saffi al awwal summa lam yajidu illa an yastahsihumu alayhi la as'atuhumu walaw ya'lamuna ma fi tahjiri walaw ya'lamuna ma fi ghanimati wa subhi la atawha walaw habwan. mu ni doomu aadama bi bu xamal li nekk ci noddu an nidaa noddu tahjir mooy teel a ñëw ci jàkka ji mooy bokk ci ran bu jëkk bi. ganima mooy firi julli géewe. mu ni boo xamal li ci sunu borom subhanahu wa taala digga ci yow kon dina raam ñëw pour fekke si ko. ñu jëlwaat ci abi hurayra radiallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muazzinu yaxfiru lahu al mada sawtuhu wa yusaddiquhu kullu ratbin wa yaabisin rawahu nisaa'i. ñu jële ci abu hurayra mu ni am noddukat lépp lu nekk ci àddina te dégg baatam nee na daf koy jéggulul moo xam lu wow moo xam lu tooy moo xam nit moo xam rab képp koo xam ne dégg nga baat bi rek yaa ngi ñaan pour yàlla jéggal ko. xataa jën yi nekk ci biir géej sax muy bant yeeg yépp ñëpp dañuy ñaan yàlla jéggal noddkat bi. kon loolu bokk na ci ngëneeli nodd. te même moom noddkat dañu wax ni buy dekk yowmal xiyaam dafay bokk ci ñi nga xam ni ñooy gën a guddule loos. guddule loos nag liñ ci jublu mooy ëpp yiw. te noddukat bokk na ci ñi nga xam ni suuf du leen lekk. ngeen baalu nag dana xaw a soj tuuti rek. noddukat bu maandu te muy noddu te yàlla rekk tax bu nu ko suulee fii ba 20 at heure boo ñëwee boo ko suulee yaramam dara du ca sikk waxuma yaram bi waaye perkal bi nu ko sànge woon sax dara du ko laal. loolu nag ñett a ko am. ki ci jëkk jànkatu alquran buy jëfee li alquran wax
jëfe ndigal bàyyi tere. jànkatu alxuraan suuf du ko lekk. ñaareel bi kan la imam bu maandu. imam bu maandu suuf du ko lekk. ñetteel bi kan la jàngkatu dëggal noddukat. noddukat suuf du ko lekk. bu nu ko suulee lu mu yàgg-yàgg yaram ba dara du ca sensé. moom noddkat nag kuy nodd rek te yàlla tax nag ëllëg moom kenn du ko réglé directement àjjana lay dem. ki nga xam ni kat noddam gi yàlla rek laaju ci fay, noddul pour naan sama baata neex, noddul pour bëgg a siiw ñu dégg ko, yàlla rek moo tax muy nodd. ba tax na moom noddit nag am na ay teggin, ay point yoo xam ne mooy daje nit ki soo ko nodd. ay point yoo xam ne mooy daje nit ki soog a nodd. bu jëkk bi mooy sopp nañ kiy nodd mu doon ko am laabug njàpp. kon bala ngay noddu nga laabum njàpp. waaye même boo noddante amoo laabum njàpp da ngaa timit sa noddu ga wér na waaye noddu gu nu sib la. dégg nga kon premier point kii noddu il faut laabu njàpp sopp nañ ko. ñaareel bi ki noddu sopp nañ mu taxaw te su ko mënee na jublu penku. même bu fekkente ne woon dafa noddan taxawul woon wala mu noddan jubluwul penkoot teewul nodd ga wér na. dégg nga ñu ne taxaw gi nag ci sunna yi la bokk ak jublu penku. ndax Bilaal mi daan noddal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu daan nodd da daan taxaw te da daan jublu penkoot nag. waaye donte ne da nga noddante jubluwoo penku it teewul sa nodd yow moom wér na donte ni def nga lu nu sib. ñetteel bi kuy nodd nga bañ a wax xanaa lu dul ni lor. waaye boo doon nodd dem ba gis courant buy maas wala nga gis benn sàcc boobaa wax ga ngay wax wàññiwu ca dara. moo tax mu ni wa yustahabu an laa yatakallamu fii illa li darurati nga bañ a wax ci lu dul rek lor. kon kuy nodd du wax. moo tax kuy nodd kenn du ko nuyu moo kuy jàpp ñooy am. nit ki buy jàpp sinon muy nodd sinon muy jàng alxuraan ba ko rombee bul ko nuyu parce que la muy def moo gën a nekk farata. waaye nit ñi léeg-léeg ñu fekk la nga jukki alxuraan ñu dagg sam njàng di la nuyu waaye loolu ci gàtt xam-xam la bokk. sopp nan ki noddu mu gestu côté ndijooram muy boppam ak dënnam jamono yu hayya ala salaati
boo ne allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulallah ashhadu anna muhammadan rasulallah xam nga yaa ngi jublu penku boo àggee ci hayya ala salaat nga wëlbatiku côté droite boo àggee ci hayya ala falaax nga wëlbatiku côté gauche loolu sopp nañ ci kii nodd bu ko mënee mu def ko mais bu fekkente ni li muy noddee rajo la bu nu fixé bu boobaa moom mën na jublu penko mais bu dee micro bu mu téet bu àggee ci hayya ala salaati na wëlbatiku côté droite bu àggee hayya ala falaahi na wëlbatiku côté gauche loolu bokk na ci li nu sopp ngir leen pour côté bu nekk rek mën a dégg loolu mooy ñeenteel bi sopp nañ kiy noddu mu jublu penku mais bu àggee ci hayya ala salaati mu wëlbati dënnam ak boppam jëmale ko côté droite bu àggee ci hayya ala falaahi mu wëlbati dënnam ak boppam côté gauche juróomeelu point bi sopp nañ ci kiy noddu mu jël baaraamam dugal ci biir noppam mu ne yustahabu lahu an yudxala usbu'ihi fi uznihi xaala Bilaal fa jaxaltu usbu'i fi uzni fa azantu Bilaal nee na su ma daan nodd damay jël sama baaraam dugal ci biir nopp bi daal di commencé nodd wa qaala Tirmisi astahabu ahlul ilmi an yudxala al muazzin usbu'ahu fi uznihi Tirmisi nee na boroom xam-xam yëpp rafetlu naan d'accord na nit ki buy noddu mu jël baaraamam dugal ci biir nopp bi ndax Bilaal daan na ko def kon juróom-benneelu point bi juróom-benneelu bi nu sopp ci teggi ni noddu mooy nga jël sa baaraam dugal ci turu bi juróom-benneel bi wa yustahabu an yarfa'a sawtahu bil azan hatta walaw kaana munfaridan sax fii saxraay mu ni nga yëkkati sa baat ca kaw booy nodd donte ni woon da ngaa wiit yow dong sax nga nekk ci kaw beeñ bi wala ci kaw montagne yet booy nodd nga yëkkati sa baat ca kaw ñëpp dégg ko loolu mi ngi indi ni kon nit ki bu wéetee nekk ci àll bi moo xam même baykat bi nekk ci toole mi di bay ba takkusaan jot sax lislaam may na ko bu ko neexee bu jàppee mu nodd julli takkusaanam waaw kon nodd même ki weddi ko def dara nekku ci mu ni fa an abdullahi ibnu abdulrahman ibnu abi saxsata an abihi ana aba saïd al-xudri radiyallahu anhu qaal inni ara tuhibu al-ghanama wal-baadiyati fa ida kuntu fi ghanamika aw fi baadiyatika fa arfa'u sawtaka bin-nadaa'i fa innahu la yasmahu mada sawtuhu al-mu'azzinu jinnu wala intun wala shay'un illa sahida lahu yawm al-qiyamati Abu Saïd mu ni bi mu nekkee ci àll bi di sàmm ay xaram wala ay bëyam wax nan ko ni ko booy nodd na nga yëkkati sa baat ca kaw ndax képp ku dégg nodd gi bu ëllëgee yow man xam daf lay seedeel ni yow jullit nga moo xam jinne moo xam nit xam nga beneen riwaaya bi feneen bi daf lay ñaanal pour yàlla jéggal la fi nekk dañu képp koo xam ni dégg na sa baat yooyu ngay nodd ëllëg daf lay seedeel ca kanamu yàlla ni yow ab jullit nga dégg nga kon ki nodd mu yëkkati baatam bu baax bu foor moo xam yor na rajo moo xam yorul rajo juróom-ñaareel bi mu ni sopp nañ même ki noddu muy bañ a yàkkamte di parax-paraxee baat yooyu muy nodde mu di ko wax ba mu leer
bañ koo gaawantu def ko ci benn vite allahu akbar ku tafta noonu déedéet mu ni boo ne allahu akbar ni teg allahu akbar comme baati muy leere noonu bañ koo gaaw mel ni koy liqaam noonu rek moo tax juróom-ñaareel bi mu ni sopp nañ ci kii noddu muy def ndànk benn baat bu mu wax mu noppi ba jël temps soo nga jëlaat beneen baat bi ci des ndax am na nu muy gaawantoo doon xam ni kii dafay liqaam wala dafay nodd mu ni ba tey bokk na ci ponk yi kii nodd mu bañ a laaj fay bañ cee laaj ak fay naa bala may nodd dan may fay lu dul nag daa doon koo xam daf ko yittewoo ab koo xam ne pauvre la dëgg nga xam ne pour mu am ndékki rek problème la kooku même bu laajee fayit moom dara nekkul ci moom waaw waaye fay kooku muy laaj araamul ci moom waaye dafay wàññi yiw wi ko yàlla doon fay kon kuy nodd nga nodd rek fi sabilillahi te bañ ca laaj ak fay amma jullit bi la gis nag nga neex ko moom jullit boobu mu yëkkati alalam jox la ci nodd gi ngay nodd loolu dara nekku ci mais di nodd di laajug fay mu ni loolu rafetlu wunu ko mu ni nodd ba lay wérit heure julli jot kon amoo droit nodd te heure julli jotul xanaa benn lu mel ni weer wi am problème xam nga weer wi route bi muy jaar léeg-léeg daf koy jàdd ci waxu olof ñi jàngul aada yi da ngay dégg ñu naan ndeysaan waaye waxu aada la nag du waxu jàng du diine ñu naan weer wi ay jigéen a ko topp bu leen gestoo rek naanama mais loolu ay waxu kasaw la dégg nga waxu caaxaan la weer wi dafa am route bu muy aw ay manazil yu muy jaar léegi nag bu jàddee bu génnee ci ngay dégg ñu ni jàpp nañ weer wi muy kenn jàpp ko tur yooyu weer wi di jaar léeg-léeg moom lay jàdd am na nu ko alxuraan waxee ci suratu yaasin wala xamara xadarnaahu manaasila xataa xam na ko aaya ba indeeti ndeysaan léegi nag weer wi tur yooyu muy jaar bu ko bu jàddee tur bi nag ci la ñeneen ñi naa dañoo jàpp weer wi mooy waral asamaan si lëndam bu boobaa nag yow boo tëddën ba guddi nga jóg di tuur ndox wala nga jóg di doxantu gis ni weer wi jàdd na boobaa am nga droit dem ci jàkka ji nodd googu ngay nodd képp ku ko dégg dina xam ni heure julli jotul kon yaa quelque chose ci lay xam danoo jàpp weer yi dina xam ne weer wi dafa jàdd léegi jàdd googu weer wi jàdd nag sikkar moo ko indi léegi la ko waxee ñu nekk ci jàkka ji di sikkar di tudd yàlla tudd googu ñuy tudd yàlla nag loolu mooy dillu soit weer yi ba mu awaat ci ruutam kon après bu weer wi jàddee moom juróomi waxtu rek la ñuy noddal tabaski kenn du ko noddal julli tabaski julli korite kenn du ko noddal julli naafila kenn du ko noddal nodd daal juróomi waxtu la ñuy noddal muy julli suba muy julli tisbaar muy julli takkusaan muy julli timis muy julli geewe ginnaaw bu juróomi waxtu yi paase kañ la ñuy noddaat weer wi jàdd te loolu guddi lay doon kon ku la netti dañoo jàpp weer neel weer wi kenn jàpp ko ñu koy jàpp jinne yoo ko jàpp wala malaaka yi wala nit ñi wala kan kenn jàpp ko weer wi route boobu mu nekk di fa dem di dugg ci turu par turu yooyu léeg-léeg lay jàdd bu jàddee nag ci la asamaan si lëndam léegi nag nit ñi ci waxu olof ñoom ñoo naa dañoo jàpp weer yi waaye kenn jàpp ko dafa jàdd léegi nag foofu mu dugg la ko fay génne muy tudd yàlla bu ko defee nag heure boobu mën na nekk minuit mën na nekk une heure mën na nekk sax ay 20 heures léeg-léeg mais bu ko nekkee nag bu boobaa bu nu demee ci jàkka ji nodd ku dégg nodd gi rek day xam ni weer wi ci boppam moo jàdd imma ñu ñëw ci jàkka ji sikkar imma même boo dikku ci jàkka ji nit ñi nekk seen kër pour tudd yàlla tudd googu ñuy tudd yàlla ci la weer wi di delluwaat dégg nga kon kenn du nodd te heure julli jotul moo xam lu mu doon nag xanaa ci julli Ramadan rek lañu mayee noddu gi yeete te noddu googu du noddu julli noddu yeete la pour nit ñi mën a jóg préparer xëdd moo tax maye nan 4 heures du matin moom bu jotee ci Ramadan
am na droit nodd te nodd googu li nga ci jublu pour yee nit ñi préparer xëdd mais à part ça bu dul loolu amoo droit nodd te heure julli jotul. noddit wax nañ la ni la Bilal ibnu Rabah moo boole ci noddug suba assalaatu xayrun mina nawmi loolu li muy firi mooy julli moo gën ay nelaw. loolu bukkuloon ci nodd gi Bilal moo ko ci boole bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee Bilal wax ko mu ànd ceeg moom rafetlu ko mais baat yanu joxoon Abdullahi ibnu Zeydi assalaatu xayrun mina nawmi bokku ci woon. te loolu li muy firi kat mooy julli moo gën ay nelaw. wax naa leen noddu ajuma depuis sallallahu alayhi wa sallam ba ci Abu Bakar Saddiq ba ci Omar ibnu Xataab noddu ajuma benn la woon te ba léegi am na ci jàkka yoo xam ne bu imam bi génnee rek benn nodd la ñuy nodd rek daal di julli juma. léegi deuxième noddu ak troisième noddu Ousmane ibnu Affan moo ko ci dolli kon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci indi loolu mais bokku ci woon. ci moom noddu nag nee naa la boo noddee ci yeneen baat yu bokkut ak it sa noddu wérul baaxul te même noddu am na ñetti façon nodd mais yëpp a wér façon yëpp nag benn génnu ci bit façon bu njëkk bi mooy allahu akbar nga wax ko ñeenti yoon. am na ñoo xam ne noonu la ñuy def at-takbir fi l-ula wa tartibu sahadatayni an yaqula al-muazzinu ashhadu an la ilaha illallah arbaa maratin wa ashhadu anna muhammad rasulullah arbaa maratin bu ko dee ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko ñeenti yoon ashhadu anna muhammad rasulullah nga wax ko ñeenti yoon ñaari jëkk yi ci baat bu suufi nga koy wax ndànk ñaari ci des nga yëkkati ko ca kaw boobu mooy ngiru imam Malik comme ça nga ni allahu akbar allahu akbar gis nga def nga ñaar ashhadu an la ilaha illallah nga wax nag ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah gis nga wax nga ashhadu an la ilaha illallah ñaari yoon ndànk wax ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari yoon ndànk daal di yëkk lool ashhadu an la ilaha illallah yëkkati boobu ci kaw mu foor ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulallah ashhadu anna muhammadan rasulallah gis nga ko ngiru imam Malik ñoom noonu lay liqaame noonu lay noddee waaw bu waxee allahu akbar ñaari yoon ashhadu an la ilaha illallah dina ko wax ñeenti yoon mais ñaari ndànk la ñaari mooy jóg ci kaw dégg nga boo demee ci yeneen ngir yi ci des ku mel ni mashabu saafi moom allahu akbar ñeenti yoon la koy wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar la koy wax ñeenti yoon dégg nga mooy deuxième nodd bi. troisième bi ku mel ni ngiru Abu Hanifa moom ashhadu an la ilaha illallah wa sallallahu muhammad rasulullah moom it daf koy wax comme ni ko Malik di waxee moom benn yoon sax la koy wax loolu mooy ngiru Abu Hanifa moo loola waral nodd yi léeg-léeg nga gis différence yi mais yëpp ñoo bokk benn baat bu ñuy wax ci nombre yi kabbur yi ak nombre yi seede yi rek ak yëkkati ko ca kaw ak yëkkati ko ci suuf foofu rek la ñuy amee différence mais amuñu ci beneen baat buñ ci yokk bu ci bokkul kon seen différence ci ngiri muy Malik muy Saafi muy Abu Hanifa mooy nombre de kabbar yi ak nombre de seede yi foofu lañ amee différence
deuxième différence bi mooy li ñuy yëkkati ci kaw ak li ñuy wax ndànk loolu rek mooy seen différence. léegi moom nodd nag baat bu nekk am na loo xam ne moom lay firi am na ko ci zahir mais am na ko ci baatin moom baati nodd lenn lu nekk am na loo xam ne moom lay firi. masalan comme bu ne allahu akbar gis nga loolu firi ko ci zahir nii mooy yàlla de ko màgg la yàlla de ko màgg la mais boo koy firi nii ci baatin da ngay wax ni lu dul yàlla yàlla la gën loo mën a jàpp kon da nga ko war a bàyyi te dem wuy ji dégg nga firi zahir mooy allahu azam suma allahu azam wa ajal wa maanaaha nag azamu wa amaluhu li ngay def ñëw julli si moo ko gën kon ñaari baat jóge allahu akbar mooy lu dul yàlla yàllaa la gën te lii ngay def dem wuy ji julli ga moo gën li ngay def loolu lay firi mooy lii nga jàpp dem wuy ji moo gën moom lay wax ni maanaaha allahu azamu wa amalihi wa awjabu fastaxilu bi amalihi wa turkuhu isticmaali dunia te mbirum àddina mii nga jàpp bàyyi ko te dem wuy ji woote bi yàlla bi moo xam boutique nga yor moo xam atelier nga yor moo xam lépp heure bu ñuy nodd lépp loo jàppan bàyyi ko ndax nodd woote la danoo woote demal wuy ji te li dëggal loolu Abdullah ibnu Maktum nga xam ne noddukatu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallama sunu boroom wàcc na benn sóoraat sax di ci am lum ci wax ak yonent bi ndax moom silmaxa la woon moom Abdullah ibnu Maktum mus na laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko ndax man am naa droit jullee sama kër ndax man silmaxa laa sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko waaye yow de comme que silmaxa nga yow mën ngaa jullee sa kër ni tekk Jibril ñëw ni ko bu jullee këram amul julli mu ne ko laaj ko ne ko ndax am na xale bu ko mën a wommat yóbbu ko sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko ndax est-ce que bu noddee di nga ko dégg mu ni waaw bu noddee dinaa ko dégg kay mu ne ko ah kon de buñ ko dee dégg kon xale bu nekk ci kër gi na la yóbbu mais bu fekkee sa kër nga jullee dégg nga nodd gi ci lu dul ngànt doo am julli Abdullah ibnu Maktum ni ko mais man awma xale bu ma mën a orienté yóbbu ma jàkka ja te munuma génn di làmbute di dal ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko da ngay wut benn fiil nga takk ko ci sa buntu néeg wut ku la ko takkal ca buntu jàkka ja heure boo déggatee nodd gi nga jàpp ci fiil googu di orienté wu ba ñëw ci jàkka ji pour julli si mbooloo xoolal ku mel ni silmaxa sax julli jàkka ja wàccu ko yow jàkka ji nekk sa buntu kër ñuy nodd nga lànk nangu woo génn soo jullee sa kër ci lu dul ngànt amoo julli ngànt nag lenn bokk na ca mën na am koo ameel bor te day julli si ci jàkka ji te bu ngeen dajee dina la toroxal ndax bor boobu nga ko ameel amagoo ko mën na xawi sa sutura boobaa lislaam may na la nga jullee sa kër ngànt bokk na ca yor nga ko feebar soo demee di julli ji dina soxla ndox wala soxla dara te du am kenn ku ko jox lislaam may na la nga jullee sa kër wala yow ci sa bopp nga feebar waaye tayeer rek ndax nodd woote la jàkka pour nit ñi daje la bu nu dajee dafa régler situation koñ bi situation dëkk bi situation réew mi bu ñu dajee rek ci jàkka ji
mbokkoo daal di feeñ. ndax nit ki bu ngeen bokkee sàppe julli ci suba si julli tisbaar takkusaan bu ngeen sëlmee di nga ko laaj yow noo sant mu la diw laa sant foo dëkk mu ne man fii ci koñ bi laa dëkk xamee ñëw na mbokkoo ñëw na. léegi boo toogaatan timis gisoo ko géewee gisoo ko booy xëy rek di ko seeti ni ko mais démb gisuma la nga julli si takkusaan te yow julli si woon nga suba julli si tisbaar mais gisuma la nga julli si takkusaan ba jàmm bu ko defee mu laa mais damaa feebar na wala damaa amal nangam looloo waral ñu wax na ni daje ci jàkka ji bu ko fee bu ngeen dajee rek xamee ñëw te bu xamee amee mbokkoo ñëw te bu mbokkoo amee rek yërëmante am dimbalante am. loolu mooy problème mu jàkka pour dimbali ci lañ ñu daan régler yëpp léeg-léeg ñu julli ba pare nga taxaw ak sa moroom ni ko tey de kër ga dépense amu fa maa ngi nii di julli si naa suba de waaye jàppandiwul nga làmb sa poche teg ci loxoom. looloo tax sunu borom subhanahu wa taala wax nañuy daje ci jàkka yi. jàkka loolu mooy rôle am pour régler situation koñ bi ñi am ordonnance te mënuñu ci dara dégg nga ñooñu ñu tax wala ñu amul dépense ak petit problème yu ndaw yi am ay xulo yu ndaw yooyu ñu di ko régler ci jàkka ji waaw bu nu sëlmalee rek nga gis kër diw de mook soxnaam si dégg naa nangam imaam daal di solo daalam seet ñaar ak noddakat bi yooyu ñu dem defar ko. loolu mooy rôle lu jàkka moo tax imaam di wax ni bu ngeen di julli mu ni seen sàppe yi nay tolloo seen mbagg ak mbagg ñaar bu jëkk bi malaaka yi noonu la ñuy raay ñaareel bi noonu ngeen dendee kole yi jub seen xol yi noonu lay bëggantee mais bu ngeen juyooloo seen xol yi day juyeeloo moo tax ñuy wax ni sàppe yi nay jub parce que ci julli gi la bokk te sunu borom daf koy tiitroo bu gisee sàppe yi jàkka yi jub xocc day yër bunti asamaan yi di wax malaaka yi xool leen sama jaam yi te jub googu muy jub sa tànku sànq sa baaraamu sànq leen de collé ak baaraamu sànq leen ki nga dendal côté droite tànku gauche bi baaraamu sànq leen moom it collé ak bu baaraamu sànq leenu ki nga dendal côté gauche seen mbagg yi collé dara bañ fa xaj même saytaane bañ fa dugg noonu ngeen collé seen loxo yi di laal seen jëmm yi di laalante noonu la yàlla yi defee ngeen soppante te bu ngeen soppante yërëmante te bu ngeen yërëmante da ngeen di dimbalante te li ma wax li koo bokkal ñetti fan une semaine ngeen bokk sàppe rek di nga ko laaj foo dëkk mu la ci koñ bi laa dëkk noo tudd mu ni diw laa tudd noo sant mu ni diw léegi bu ngeen sëlmelee di ànd rek bu ngeen bokk yoon bu ngeen di ñibbi kon jàkka loolu mooy rôle am moo tax nodd dañuy wuy ji ndax jàkka ji pour di waa koñ bi la ñu mën a xamante bu dee jumaa pour waa dëkk bi la ajuma ji ñoom ñëpp ñu daje mais jàkka pour koñ bi la koñ bi daje mën a xamante mais bu ngeen dajewul ci jàkka ji fan ngeen di xamante boo xëyee 6 heures du matin liggéey nga bala nga dugg sa kër 20 heures man nga bokk ak nit benn appartement sax mais du ngeen gisee mais suba tisbaar takkusaan timis gee bu ngeen ko julee ci jàkka ja commencé gisee mën a xamante bëggante waaw moo tax suñu borom du juum suñu borom du cuune li tax mu def jàkk looloo tax dégg nga bu ko fee mu ni allahu akbar jooju li muy firi mooy lu dul yàlla yàllaa ko gën te lii ngay def nii dem wuy ji yàllaa ko gën ndax wuy ji yàlla googu am gëm la amal njariñ li amul loolu njariñ loolu nee na loolu lay firi ci baatin ne la kat yaa ngi topp àddina bii rek te wuy ji woo yàlla kon da nga war a wuy ji ndeysaan nee na bu noddkat bi ne ashhadu an laa ilaha illa allah loolu boo koy firi mooy ana laaha wahidun la sharika lahu yàlla de kenn la kenn du ko bokkaalik dara waaye maanaa bi dëgg-dëgg mooy ana laaha xad amarakum bi amrin fattabi'u amruhu fa innahu la yanfa'ukum ahadan illa allah mu ni yàlla digal na leen de jëfe leen digal
lii ngay topp nii mënulaa amal njariñ lu dul ni yàlla da cee ànd. kon bu ne ashadu an laa ilaha illallah loolu lay firi ci baatin, mais li muy firi nii ci zahir ci kaw rek yàlla kenn la, kenn du ko bokkaalik dara. bu dee ci baatin nag muy firi ni yàlla digal na leen te jëfe leen lim leen digal, te lim leen digal kat lenn rek la, dem wuy ji woote ba. nee na bu noddkat bi ne wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, loolu li muy firi kat Seydina Muhammad da yàllaa ko yónni, dégg nga. mais bu fekkentee ne ci maanaa bi dëgg-dëgg mooy arsala ilaykum li tu'minu, dañ ko yónni pour ngeen gëm ko bii watu saddiqu te ngeen dëggal ko, te li ngeen koy gëmee mooy topp ko, woote benn woote ngeen dem ca, dëggal gi mooy dem pratiquer. mu ne xad amalakum bi iqamati jamaa, muy digal ne leen pour ngeen julli mbooloo, kon dem leen ci julli mbooloo ko, bul julli sa kër rek. nee na wa ashhadu anna muhammad rasulullah loolu lay firi. nee na noddkat bi bu ne hayya ala salaati, mooy gaaw leen ñëw joxe si julli gi, gaaw leen dem julli ji. mu ni bu dee ci firim baatin mi kat dëgg-dëgg mooy gaaw leen ci buntu texe bi, gaaw leen daw jëkkante ji leen texe, jëkkante ji leen ajjana, mooy hayya ala salaati. ana laa jaala salaatu sababan lin najaati wa saadatikum, mu ni yàlla dafa def julli muy buntu rawukaay, muy buntu sowetaas, muy buntu ajjana. loolu lay firi hayya ala salaati. bu nee nag bu demee ba jeexal ba ni laa ilaha illallah, mu ni i'lamu na ngeen xam ni anna allaha wahidun la sharika lahu, yàlla daal kenn la, kenn du ko bokkaleeg dara. waaye bu fekkente ni nag maanaam bi dëgg-dëgg mooy axlisu salaatukum, sellal leen seen julli gi li waj ilaahi te yàlla rek tax. bul julli ji ngir lan ñu gis diw naa diw dem ko tu jàkka la, bul julli ji pour lan am fab cër ngir ñu fal imaam war ñu fal dara. julli ga xamal ni yàllaa ko moom kat nga yóbbu ko rek, def ko rek te yàlla tax. kon mbokk yi julli mbooloo farata la, ndax li muy firi an nidaa woote, bu nu wootee nag da ngaa war a wuy ji. léegi nee naa la Abdullah ibnu Maktum moomu nekk silmaxa sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko boo amee ku lay wommat ma laa indi ci jàkka ja, kon boo jullee sa kër doo am julli. mu ne ko awma ku ma wommat ma naa indi jàkka ja, mu ne ko kon na nga takk buum ci buntu jàkka ji, takk ko ci sa buntu nekk, nga xam ne soo déggee nodd gi nga jàpp ba sell, sol sa yére, jàpp ci buum gi, di ci wommatu buum gi di la aider ba nga mën a ñëw ci jàkka ji pour julli si mbooloo. xoolal kon ko silmaxa leen ko wàccewul, yow nag kon te jàkka yi dañuy woote mais doo gis kenn, pour ñu mat ñetti sàppe yu fees dellu yombul. suba si li tax muy fees leen a tax ñu ci bari ci leen ni xëy, boo yewwoo sangu solaale sa yére, boo jaaree ci jàkka ji julli jaare waale fa liggéey. mais lu mel ni samedi du ñu xëy, dimanche du ñu xëy, boo dikkee ci jàkka ji doo gis kenn. te julli mbooloo mi ngi gën a ki julli yow kese 20 ak juróom-ñaar. kon ki julli ci mbooloo mi ngi rawee ki julli moom kese 20 ak juróom-ñaar. bi ci des même yow miy jóge sa kër di dox di dem ci jàkka ja, tànku ndijoor boo yëkkati sunu borom bindal la yiw, tànku càmmañ boo jéego càmmañ boo def góos mu bal la bàkkaar. mais xoola woowu yiw koo xam nan la toll. mais nit ñi kenn mënul fexe ñu dem jàkka ja. kon yow mi ko déggul, mais nag jàkka ja góor la doon ci moom farata, mais nekkul ci jigéen farata. jigéen mu jullee ci biir néegam moo gën mu jullee ci saalam, jigéen mu jullee ci biir saalam moo gën mu jullee ci ëttam ci kurwaawam, jigéen mu jullee ci biir kurwaam moo gën mu jullee ci mbedd mi. kon jigéen kenn woowu ko jàkka ja, góor lañu woo ci jàkka ji pour mu dem. même julli juma nekkul farata ci jigéen,
waaye jigéen bu fekkee daa bëgg julli mbooloo ba tax muy demit na jël ay matuwaayam yu mat sëkk sol lu jot muuru na bokk ci ñuy mujj dem te ña jëkk a ñibbi bu góor ñi dugg ba pare mu ñëw bu dikkee julli bu ne asalaamaaleykum ba mu tasab na tourné waat ñibbi amul droit di dem ci jàkka ji di wane ab taaram ak xeeñ yenn cuuraay yeeg déedéet wala mu fay am lu mu fay kit yàlla dafa fiire jigéen fiire ko ba fiire sax néew bi génn àddina sax nee na même bu nu koy jullee imam bi bu mu taxaw ci li commencé ci bopp bi ba ci ndigg li déedéet na taxaw ca catti tànk ya daf ko fiire dégg nga moo tax jigéen dem jàkka wala dem jumaa du farata ci moom léeg-léeg nga gis jigéen ñu ci sonn lool nag waaye bu fekkente ni dem gi ngay dem daal da ngay dem pour mën a am julli mbooloo ndax jàpp nga ne yow kese boo jullee munoo matal comme ni ko yàlla waxee nga bëgg a dem ca mbooloo ma pour nga barkeelu caat na nga ko fexe ba booy demit na nga dem solu gi lislaam bëgg nga soog a dem ca jumaa ja wala jàkka ja waaw góor daal dem jàkka farata la ci moom góor dem jumaa farata la ci moom mais bu amee ngant nag yàlla jéggal na ko mais ngant li waxuñu ngantal bakkan mooy li la neex déedéet lépp looy def ba dégg nodd gi bàyyi li ngay def te dem julli ñëwaat bu dul dara sax day gën a barkeelal li nga nekk moo xam commerçant nga moo xam lu mu doon daf koy gën a barkeel waaw te alxuraan ngi na yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim nit nan nga mën a woree naka pour lu fi jar nga bëgg a trahir yàlla lu fi jar nga bëgg a trahir yàlla alal la ak wér la lan la te yàggul woote nañ demal nga wuy ji wax naa la bu ñuy nodd kenn du wax na nga téye sa gémmañ waaye bu noddee ba pare nag am na loo war a wax allahumma rabbi hasi daxwati tamma wa salaatil xayma ba mu àgg bu la neexee nga jël raditu billahi rabban wa bil islami diinan bu noddee ba noddkat bi daaneel diggante fi ñuy nodde ak fi ñuy liqaame ku fa ñaan yàlla nangu sa ñaan mooy bu noddkat bi noddee ba pare xam nga dina ne nodd ñu ni temps ab diir doonte 3 minutes 2 minutes ñu soog a taxawal di julli diggante fi ñuy noddee ba keroog ñuy liqaam pour julli heure boobu heure nangu ñaan la loo fa ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul la ko kon bu ko defee mbokk yi loolu lañ leen indi leen muy nodd doon wax kañ la wàcc ci lislaam ak naka la ni noddee ak teggin yi nekk ci nodd ak après nodd ñaan yi ñu war a ñaan seen mbokk la woon seen wëlëre Oustaz Mbaye ci Jama TV ci seen émission boobu ñu wax xam sa diine boo nu toppee nag ajuma bii di ñëw incha allah den la indil nag julli ban position la taxawee ci lislaam ak julli kañ la ko yàlla farataal sax ci lislaam waaw moom julli nag bari na lu ci aju bari nay àtte am nay farata am nay sunna am na yu nu sib am na yu nu sopp ak ki bàyyi julli lan la ko lislaam sant boo nu toppee ci vendredi bii di ñëw incha allah den la indil moom julli taxawaayam ak julli sax lan lay def ci doomu aadama bi lu tax yàlla jox ko nit ñi na ko def lu ci jub ci sunu borom la lu ci dul noona ci matatik doomu aadama la bu ko defee ñoo ngi nuyuwaat mbokki jullit yi ànd nag ñun ci Jama TV lépp loo xam ni rek du noona na ngeen jéggal xam ni mata di doomu aadama la lu baax rek ak jubbanti rek lañ ci jublu woon lu ci jub nag ci mbaaxuk sunu borom la subhanahu wa taala di nuyuwaat xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di nuyuwaat borom réew mi moom it ak ñi mu àndal di ndokkeel moom it ci weeru gàmmu gi di nuyu borom këru Jama TV muy wuri ba moom it ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yàlla mu dolli ko taxawu di ñaanal Jama TV yal na ko sa borom yàlla subhanahu wa taala yëkkati ba àddina ñëpp gis ko ba mu àgg fu ne ci àddina bi it DC wuri ba moom njiit la lu neex a àndal lu neex a jëflanteel lu mën a maslaa ndeysaan
bu ko defee Wuri ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal suñu borom mu dal la taxaw waaye nag di nuyu kenn ci ñoom it nag wax dëgg yàlla muy Assane Diakhaté nga xam ni lii nga xam ni ñoo ko sol moo nu ko solal dëkk fii ci monument Assane di ko baax di ko am diine di ko sell di ko bëgg diine ndeysaan di ko tabe di ko woyof ndeysaan moom dafay wax ci ay waxam moom Assane nii nee na bu gisee jànkatu alxuraan ndeysaan daf koy ñeewante daf koy yërëm ndeysaan xam nga loolu ci mbaax la waaye nag am nañ suñu yaayu bopp it moom des na ko nuyu ndeysaan yaay Seynabou Kane ca Sopiris Padoa moom it ñoo ngi koy nuyu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga di nuyu mboolem jullit yi in uridu illa al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah